auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayidina muhammad sayidil awalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim wa ajmain mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu ci baatub asalaamualeykum ci ànd ak tey Àll bi TV comme ni ñu ko daan defee tey nag ñu ñëw ànd ak waa Àll bi TV gannaaw bi ñu nuyoo kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi imaamu jàkk yi imaamu jumaa yi président daayira yi présidente yi chef de village chef de quartier yépp ñoo ngi leen nuyu ci baatub asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di ñaan ci yàlla subhanahu wa taala yàlla na ñu buur bi boole jéggal te nangul ñu suñuy jaamu yàlla nga xam ne mbokki jullit yi tey nag ñoo ngi ci dugg ci weeru koor ñu ngi ci dugg ci juróomeelu fan yi ku ne xam ne ne weeru koor yàlla subhanahu wa taala moo ko wàcce na ko yàlla subhanahu wa taala wàcce nag farataal ko ci mbindeef yi comme ni mu ko farataale woon ci ñu jiitu woon ndax yàlla subhanahu wa taala wax ne yéen ñi nga xamante ne bii da ngeen a gëm yàlla man yàlla subhanahu wa taala ma farataal koor ci yéen comme ni ma ko farataale woon ci xeet yi nga xamante ni bii ñoo leen jiitu woon mbokki jullit yi ku ne xam na ne koor nag la may wax chaque jour koor jaamu yàlla la goo xam ne mi ngi bokk ci juróomi ponk yi nga xam ne moo taxawu lislaam ndax ku ne xam na ne lislaam juróomi ponk ñoo ko téye bi ci njëkk mooy seede ne amul benn buur buñ war a jaamu ngay indi njariñ ñàkk jaamu ngay indi lor ku dul yàlla beneen ba mooy nga seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni waaye beneen bi ci des mooy nga lan mooy nga taxawal julli waaye bokk na ci beneen bi ci des mooy nga joxe asaka waaye bokk na ci beneen bi nga woor weeru koor comme nag ci la ñu toll mooy ci point boobu ci woor weeru koor mbokki julli yi lan mooy woor weeru koor ndax woor weeru koor ndax mooy bay lekk bay naan mbokk yi déedéet koor ëpp na loolu ndax yàlla subhanahu wa taala ci weeru koor ci la yàlla subhanahu wa taala wàccee alquran kon weeru promo la weeru la woo xam ne xéewal yi ci nekk bari na ndax ci la yàlla wàcce guddi gu ñuy wax laylatul xadar mu ngi ci biir weeru koor te ku ne xam ne ne laylatul xadar xayrun min alfi sahri la yàlla wax genn guddi la goo xam ne mu ngi ci weeru koor te guddi googu ñuy wax laylatul xadar yàlla subhanahu wa taala nee na moo ëpp doole junni weer te ku ne xam ne ne junni weer tey suñ ko doon xayma ci ay at dana la jox juróom-ñett fukki at ak ñett moom la lay jox moom guddig laylatul xadar yàlla nag daxañ ko ci biir weeru koor mbokki jullit yi comme ngëneelu weeru koor rawatina ci fukki yi nga xamante ni bi ci la ñu toll ndax weeru koor ñetti fukk la fukk yu njëkk yi moom la yàlla wax ne mooy njërmande fukk yi nga xam ne moo ca topp mooy lan mooy njëggal waaye fukk yi nga xam ne moo ca topp di fukk yu mujj mooy goreel ca safara yàlla nañu yàlla boole ci ñu màng mbokk yi ñetti guddi yëpp mooy ñetti fukk yëpp incha allahu taala mbokk yi mu mel ne nag ci fi ñu toll ni mooy yërmande ci la ñu toll mooy fukk yu njëkk yi yàlla nañu yàlla yërëm ëllëg si biir yawmal xiyaam ndax dañuy wax ne àddina ku fi yàlla yërëm jële la fi kon yàlla nañu yàlla xool bëtu ñeewant fii ci àddina waaye dencal ñu bëtu yërmande ëllëg si biir ba ëllëg si biir yawmal xiyaam suñu demee mu xool ñu bëtu yërmande ndax képp ku yàlla xool bëtu yërmande yàlla subhanahu wa taala dina la dugal aljanna yàlla ñu ko yàlla defal ci barke yonent bi mbokk yi mu mel ne koor nag du bàyyi lekk bàyyi naan donte ne ca la bokk mbokk yi waaye dañoo wax ne ki bàyyi lekk bàyyi naan na mu ko bàyyee noonu la cëram yëpp war a woore kon mbokk yi ki woor say cër dafa war a woor mooy say nopp dafa war a woor say loxo daa war a woor say tànk daa war a woor waaye say bët dafa war a woor waaye mbokk yi sa xel sax dafa war a woor mooy sa xel mi yëpp nga jële ko nag yóbbu ko ci yàlla wékk ko ci yàlla subhanahu wa taala mbokk yi ku ne xam ne ne bàyyi lekk bàyyi naan métti na ndax xiif la te ku ne xam ne ne xiif mbokk yi olof njaay lébu xiif du mbokk waaye du xarit mu mel ne nag yàlla subhanahu wa taala def na ko ngir lan ngir ñi nga xamante ni bii dañ daan lekk di naan yàlla tàggatal leen bay leen ne leen bay leen ma weer wii ñuy wax weeru koor bu leen lekk bëccëg bi bu leen ko naan ngir lan ngir bu ko defee ñu mën a ñeewant ñi nga xamante ni bii ñoom day daanañu dëkke xiif daanañu dëkke mar ndax amuñu lu ñu lekk lu ñooñu moo tax yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu xam lan mooy coonab xiif waaye bëgg ñu xam lan mooy coonab mar bu ko defee nag mbokki jullit comme ni ñu ko waxee koor du bàyyi lekk bàyyi naan comme ni ñu ko waxee ci gën a ndaw ndax comme ni ñu ko waxee sa cër yëpp dafa war a woor waaye nag weer la woo xam ne weeru xéewal la ndax weeru jàng alquranul karim la te ku ne xam na ne lépp loo def ci weeru koor yàlla subhanahu wa taala dina la ko fulal ndax yàlla subhanahu wa taala kat nee na lépp lu mën di doon danañ ma ko fayal ba mu des weeru koor ana yàlla subhanahu wa taala nee na koor man yàlla subhanahu wa taala maa koy fayal sama bopp lu ne nag mën naa koo joxe ko ma ko fayal ba mu des weeru koor
asawmu lii wa ana ajisi bii koor moom man yàlla subhanahu wa taala maa koy fay te ku ne xam ne ne mbokk yi yàlla suy fay du la fay ci ni nga toll waaye su lay fay moom yàlla subhanahu wa taala ca na mu toll moom yàlla subhanahu wa taala ca la lay fayee kon yàlla ñu yàlla fayal boppam mbokk yi jullit yi nag mbokk jullit yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag waxoon na ne am na ñoo xam ne ci weeru koor seen koor gaag mooy bay lekk gaag bay naan ga ak fanaan naafili ga yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bay lekk ga wala bay naan ga amun ci lu may coono boo xamante ne moom rek la ñu dundee ndax li tax ki nga xamante ne bi dafa bay lekk bay naan mooy yendoo koor waaye su wooree su ndogee wala ci bëccëgam woore ma ngay jëw ma ngay wax leen ma ngay dugg ci ne leen nag su dul noonu mbokk jullit yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku day kooram nga amu ci lu may xiif ak mar wala iyaasu billah yàlla nañu ci yàlla subhanahu wa taala musal